woon foofu mais it nag lu mën a am dina doon gagné rek. waaw parce que xam nañu ne mbër mi pare na combat bi. ba mu leer ne du saaru Bombardier yi ñooy taxaw ci kanamam di ko tee. parce que ñaame woon nanu ba nuy bëri la Tapha gën a nekk xale ci la gën a neew doole Bombardier boobu la ëpp doole. te ci la ko Tapha gagné. waaw lan ngeen wax combat bi. waaw wala neexul. donc maanaam lamb lii da cee bokk mbër day préparé ba ñëw ci combat ba am ndog kon ñu ne amateur lañ lii yàqul dara ci lamb ji waaw mais nag di dégg nga gëm yàlla yàlla ñu ñëw ci lamb ji di neex kon tey bu ñu ñëwee bu demee nii dañ sant yàlla jeex na. ñaan yàlla mu wér rek nga koy ñu continuer suñu yoon. waaw li nga dese bare. xanaa jox nañ ko leneen. mais ñoom daal lu jàppante. ñu jàppante ñu dugalante seen loxo. dafa jëm bif ko. seen loxo bi déboîté. Moussa Ba Ndiaye Moussa Ba. góor la barke alxuraan. dégg nga loolu Bombardier mi ngi jox dem ñu koy jël. ñu dem. champion dëgg nga. day walay. ambulance bi ñaari nit ñoo si xaj. ambulance bi ñaari waaw léegi nag ñëpp buñ dugg fii nag ñëpp buñ dugg fii waaw waaw. C'est bon. Merci beaucoup, avec plaisir. Merci chef. Bon,